ami internet actu info ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baaxa baax di leen sant bu baax di leen gëreum tay ñu ngi fi ci tanbeeru jammo su ngeen ma gisee tay ci tanbeeru jammo mën na leen jaaxal ndax da ngeen am habitude bima gis ci plateau sport yi waye tay sama koñ mo xewle muy ASC jammo bu nek zone 3 bu pigine ginaaw ray motax tay ma simi casquette sportif bi ñew indi showbiz tay mo xewle ndax jammo moy suñu koñ jammo lañu xam jammo moñu tété motax ba tay ñu doon lañu doon tay su jammo xewle nak dañuy def lepp pour bëggal ñepp ñi nga xamanteni ñi ñuy sétan ci chaîne bi ñuy actu info tay nak Djibi Gueye mo ñew suñu koñ jammo pour bëggal ñu ñu bis bi nak mu nek bes bo xamne bes bu ala dawmela ñu am ay nit ño xamantene dañ leen ko parrainer amna ño xamne tamit dañ leen ko marrainer ben ci marraine bi lañu bëgg waxtaanal tay soxna ci ñi ngi leen nuyu may leen di fay tour bi nan la maymuna maymuna lan mo la indi tay ci guddi man duma marraine bi dañ ma yoni rek waaw dañ la yoni waye da nga ñew téwal marraine ma ñew téwal marraine bi sama tante la waaw ku bax la ño nek baxna yeneene ñep jam motax suma yoni damay sawara ñew tay bi nga ñewé ba gis Djibi Gueye gis mbolo mi tay lan nga yegg wa contana parce que dekk ma jamo ginaaw ray la nak mais ñun ñep ben nak neexna trop contana ambiance bi lo ci wax ambiance bi wa neexna c'est très bien mais wax nga ko légui jamo ak ginaaw ray ben la so amone appel boy lancer loy lancer entre jammo ak ginaaw ray wa suma amone conseil buma len jox moy ñom ñep ñu nek ben parce que li fo la rek jammo ak ginaaw ray yeb ben la parce que li mo koy walé wa jammo ñogi am tante mère wa ginaaw ray ñofi ëpp na ñep jammo ay sante bu baax di la gëreum soxna ci merci beaucoup
faté comme niñ ko défé won sank ci marène bi ñu jëgé ñu ñëké ñu amaat benen marène tay mu tuddu kiné kiné ñi ngi lay nuyu man kiné jaw la tuddu kiné la tuddu kiné wa kiné ñi ngi lay déguma mané ñi ngi lay nuyu ma lay ni fay lu waral téway bi tay ay sé jamo ñoma tuddé bëss bi lolo waral ma ñëw ma am ci contentement trop vraiment c'est ginaaw lay reyna mais dañu romb buntu gar yu bari ñëw ba sama buntu gar tuddé ma motax mo ma téw ma ñëw wissilé bi nga ñëwé téw ci bëss bi tay lan nga gëna yegg bi nga ñëwé dugg ci ba gis ambiance bi ma contane parce que xamné ñun ka foré ré lañ xam ginaaw ray jamm ak salam rek loolu lañ xam wallahi ma contane torop bëgg yalla wa kiné bi nga ñëwé gis djibi gay nga ñëw gis public bi gaay dé ko accompagner moy tegg moy neex sa xol lan lay yegg dama bëgg nga wax ma lan nga yegg jamono ji dama contane duma né gulen parce que djibi mom fu mu nekk rek day neex ale ye ko bëgg mag ñi ñepp ko bëgg parce que baye faala dana baax ñepp la sékkal jam ma contane dal wax deug yalla vraiment contane na torop ma sha Allah parce que affaire yi nice na dal deug yalla ñu gis nawetan nek na kaf fo ak ré nawetan kaf fo ak ré la waye parfois ñu gis ci violence yow tay so amone appel boy lancer lan lay doon déguma ñu gis nawetan kaf ak fo ak ré la mais parfois dañ fi gis violence bu am doole tay so amone appel boy lancer jeune yi sa rakh yi lan nga len di wax sama frère yi ñu baño def violence parce que lo gis jam moko daq nawetan mom nané kaf la ak fo ak ré mais mën nañu football ci jam ku gagné nga xamné yalla la jox ndam ku perte tamit nga xamné non parce que ñun ñep ño bokku nday ño bokku baye parce que ñun ñep bu ñuy ñibi ño bokku fu ñuy jëm wa jam def jam lepp ci jam ak salam rek mu neex ndax jam mom ci la lepp xat wax deug yalla contane nañ ci yow loy teje ma len gëna contane merci beaucoup jere jeuf patay ñi ngi ak baba baba ñi ngi lay nuyu ma ngi lay fay grand philippe dila jox at sawati way di nuyu gox bi yépp nak rawati nak wa pikine ginaaw ray ma ngi nuyu baba lu wara sa teway tay ci bes bi a li wara sama teway moy aïssé bu mag bi moy aïssé jammo mi nga xamni tay ma sha Allah dañu xewlé ben événement bu mag muy tanimer bo xamni dañ ci waj nawetan yi pour mën ci am lo xamni recette bo xamni dinañ ci mëna def li nga xamni moy nawetan bi ak zor yiñ ci soxla ñu jël djibi gay nak mu koy teug djibi ñu and di liggéey mu may teugal sama ma dëkk ci koñ bi mo lol may indi tay tay da nga ñew pour participer ñew sétane ci wala tay da nga ñew pour bégal jam ñi dama ñew pour participer pour sétane pour bégal jam ñi té lepp mu fi indi waaw gis la nga génné single bo xamné jamono ji mi ngi toj dëkk bi lo ñu mëna wax ci single bo wa single bi mom ay affaire la rek ay inspiration yu ndaw la rek ndax chaque jour paté lol la may wax rek bul débal sa bop dal débal li nga xamni mom la nit ñi bëgg tout temps ci la nekk momit ma sha Allah site bu mag bi ñun ñëpp ñu ngi bayyi xel liggéey bi magna ñun amuñu dul ginaaw raay amuñu dul pikine fi lañuy xey fi lañuy gon suñu am fi lañ koy indi single bi nak dañ ko jox rek muy sexy neex pour gaay ye après single bi ban projet mo nek sa kanam waaw insa bi inshallah rabbi mardi rek ñu ngi centre RBCAO def concert yu yend bo xamné à partir 19h lay commencer la poète li projet album la après magal gamna bagage yu bari ñu wacc inshallah ye baba ñu ngi lay sante bu baax di la gëreum merci beaucoup grand merci beaucoup wallo ah ñi ngi ak Aladji Sey Aladji Sey di président AIC Diamo Aladji ñu ngi lay nuyu wa grand ñu leen di fay ñu leen di bëggé di leen di contané leen di ñaan yalla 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 defal jamm yalla doli ñu sudura yalla barkel ñepp dal ren yalla def ñu fal le président AIC Diamo nan nga dundé lolu wa am ci contentement rek parce que yombul dal nga nek ak say morom ñu xol seen bir tan la na yaay jité lolu yalla moko mën té ñi du sak bobam yalla sak ñeet té yalla kum jité lo dala denk rek way du sax xam xam du so mën parce que ñi ngay jité amna ño xamna ñoo la ci ëpp xam xam amna ño xamna ño la ci ëpp mën amna ño la ci ëpp doole mais yalla moy tam jindal waaw yalla moy sall ñu ñu gis ni mu melni lo xamanteni dañ nan de père en fils manam sa papa nekkon nako tay ñu ngi ñew nekkat ko bi ngi ko nekké la ban sentiment nga ci am bi nga nekké président Diamo bi naaw bi sa papa nekké président bi waaw loolu dañ ci am contentement rek ndax loolu maîtriser nañ ko tam min nañ ko ndax ci biir kër gi la nekkon papa bu jëlé jox domam jaaduna ñi ñaan yalla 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 defal sudura yalla defal ñu ndam mom lañu ñaan yalla da xam nañ liñ jël xam nañ liñ yanu yalla ci yalla dool sudura dal waaw ren objectifu Diamo ren
ndax jammo gis nañu finalu na dawati jek daw mu dem ba demi final objectifu jammo ren lan la waw avant lolu sax dañu féliciter Seigne Saliw mom mi nga xamantene premier trophée jammo moko jël diko ñaanal yalla tamit trophée bobu yalla nek ay trophée trophée parce que tamit suñu objectif ci AIC bi moy jammo danaka lepp ay xala lañ ñu gëm ko lol bëkk lol nangu ci son nangu ci def suñu alal ak suñu ciono tamit ñu suñu objectif nak moy jël départemental jël régional dem national jël lepp ci carton yalla lol mo suñu objectif ren inshallah taala da dinañ ko def inshallah taala mais lan ngeen djublu tay ci soirée bu toll ni def tan beer bu reuy wo jibi gay pour ma ané bi gay lan ngeen djublu ci lolo waw parce que dañu nek ak suñu jigen tamit ñu nek ci koñ bi xeyna yëkëti leen won yombul waye da am ño xamne luñu japp day jog yalla defal ñu nekkal suñu jigen bañ dégéné Alhaj Sey moy président AIC bi ñom tamit ñu jog né dañu soutenir suñu frère suñu mat suñu rak dañu ko soutenir ñom contentement ci lool tamit di leen ñaanal yalla yalla na yalla defal jamm ñom jigen ñom commission féminine waxuma goor yi dé ñom jigen ñi tay ji da am ñu représenter ci gox bi té ku xol li xamne musul am jammo wala gëj na fi bi nga dugg sé tay ba gis mbolo mi lan nga yegg waaw am nañ contentement parce que li yomul dal parce que bo nek ak say nit ak say nawle lo japp ñu japp ci war nga xolaat sa bop war xam fi ngay tek sa loxo wala xam fi ngay tek sa tank motax contane nañ ñep bege nañ ñep dip gëreem suñu papa nak bu baaxa baax parce que li lepp mom la parce que tay ji bu ñu wala ton fi ngeen ni jaar nit ñu duñ am pour denk ñu li waye mo nañ ni ngay def ni ngay taxawé fi ngay yam li ngay wax motax tay ñu am sañ sañu jël président jamo yalla dañ ci sutural luñ am suñu doole mu neew mu bari ñu def ko ci AIC bi pour soutenir suñu frère pour ñaan yalla ko quartier bi am jamm dal président lan ngay tejé waaw di standard quartier bi yépp dal di sand délégué yi ak imam yi ak notable yi ñepp ñi ci quartier bi di sand jeunesse yépp nak ak frère yi ak ñepp ñi nga xamantene ño nek ci équipe bi di len sand yow Philippe Overmars parti amu sen fay lama ak gaay nga xamantene ñu ci ginaaw ñu ngi leen di bëggé di len sand di ñaanal yalla staff bi nek ci ginaaw yépp ñu ngi leen di ñaanal ñom zoro ñom jaaji gis nañ liggéey bi gis nañ bobo légui bañ jappé légui bayiwuñ metti na au départ mais ñu ngi tek sen loxo di bous nak pour ma am ndam ak nar faala gaay nga xamantene ñu ci ginaaw yépp modou chomban alaaj jagn alfa cissé bari na abdou jaxaté serigne fallou fallou galas babacar sey bari nañ kulim djum man kulim djum ak ñom toro gaay fa ngi ci bir xam nga rek gaay dañ cey japp té ñom dañ cey wone sen bop dal wone nañ sen bop dal wone nañ sen rakay yor affaire bi di sand suma wa keur nak bu baaba di sand suma jigen su koy sey luma nek mo ngi ci danaka sama lepp mom la limay jëflante ci walu lepp dal ci aduna mom la koy jox mom mo koy yoral lum def sama alal bëgg na limi waji def sama alal bëgg na parce que suma rak la ño bok nday ño bok bay te xam na fi mo fete bu baaxa baax di ñaanal suma papa di ñaanal suma tande di ñaanal suma rak yeb suma dom bay di sant papa sey ma nga ci france di sant mo ndaw ma nga ci etats-unis sama rak lañ sétanuñ ma ben yoon ñu ngi jappalé sen grand xam nañ sen grand ci lum ne te sétanuñ ba légui ma ngi sant wa quartier bëpp dal di sant imam di sant délégué bëpp notable dal ma lay sant di len gërëm content na ci yeen tamit jërëjëf président ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm We are the ones.
Pade ñi ngi ak Omar le grand styliste tailleur bu mag bi nek ginaaw ray Omar ñi ngi lay nuyu ma ngi len di fay war lu waron sa teway ci bisu tay bi waaw assalamu alaykum du nuyu ñep waaw sama teway liko waral bari na mën na ne dekkando la mën na ne entre frère la ak Aïssé waaw gaay na gaay yu bax ay garan yu bax ay boy yu bax nek ci koñ bi waaw su ma yegalé numa mën ta def dama ñew xarna torop waye dama obligé ñew waaw parce que li lu nice la pour doxal li bi kanam la jeunesse bi ak yoy non waaw bi nga ñewé gis bes bi taru lol lan nga yegg bi nga ñewé ba gis bes bi waaw contact ne rek parce que ndam la quoi sa koñ def dara mu réussir ndam la yakarna waaw da koñ bi ko ne xam nañ fi lañ yaro fi lañ defé lepp ñu ñep ben lañu waaw ñu gis la ngay tailleur bu mag nek ci gox bi gis sa moromu jeune organiser lu melni tay tay lan nga len di wax wa moy comme ni mako waxe rek di len wax ñu gor gorlu xamne yoonu ndaw gaawul quoi te affaire Aïssé tamit dafa doy war lu neeng ci ñu jitu ñi dañu nango deg nango muñ nango deg quoi waaw parce que ku bot bukki neena xaj mbaw la wa ñu gor gorlu rek japp japp dal rek ak xel dal moy lolu ban appel ngay lancer jeunesse bi nga xamantene nawetan gis nañu dafa am violence bu bari bu ci am ban appel ngay lancer jeunesse ginaaw ray bi wa moy limay wax rek yakarna affaire nawetan pour jeune gëna bokkunde ak bay la way legi dama gis legi affaire de xex la waaw nono xexande fi parce que damay gis nawetan ginaaw ray jamo football xex fi lune toj vitrine jamburi gañ nit ñi yaakaana lool jaruko quoi parce que li dañu bëgg ni digënde gëna retard rek mo do gaay def loolu son sama sako nak affaire di gëna nice quoi billah ñu xamne foola rek ñu xamne foola rek man rafet luuma luy am quoi billah rafet luuma li paysan ngay bëgg na message sa way so xalaate lool da ngay tok sa galé billah wallahi damay man ba ci man damay bëgg na message ay suma xalaate après xex ak yoy damay tok billah xam nga amul solo quoi affaire de foola rek ñu jappé ko fo waaw Omar ñi ngi lay sant bu baax di la gëreum loy tejé waaw di content rek di content di yeen tamit di content di yeen parce que liguey bi rafetna trop ak paté le grand cameraman waaw affaire yi rafetna trop yalla na yalla jappalé seen site bi dem ci kanama karam nek site yu raw ci site content na Omar ñi ngi lay sant bu baax di la gëreum merci Paade ñu ngi waat ak benen marène bi nak c'est spécial ndax Marissène la di sama sœur di sama jabar di sama xarit du jabar di sama lepp maré ñu ngi lay nuyu ma ngi len di fay ma ngi len di fay maré xam nañ la chaque jour nga nek ak xalé jigéen yi di len lett di len coiffer maré xolal caméra nga wax ak ñun
len di fay Philippe ma ngi len di fay mari lu waral teway bi tay teway bi yeno ko waral jammo li rek dafa neex sa wa koñ xewle tuddé la tanibé nga ñew ak say délégation li rek dafa neex li dong mo la wonalé jamm dong mo xat ci kaw jamm bi nga ñewé duggu ci gis mbolo mi gis Djibi Gueye di teug nga and ak sa délégation ban yeg nga am lan nga yeg sa xol stress gisoma ni ma koulé ni dama stress parce que ñëméwuma ay nit mais moy lool da ngay satisfaire rek yaama gëna xam mari loy wax wa koñ bi tay ak wa jammo yi nga xamantene jël nañ la tan na ci say digg nawlé tuddé la bës bu melni lan nga leen di wax ca kaw ca kanam rek jammo mom ca kaw ca kanam rek ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ñoo bokk koñ bi ñoo bokk nday bokk bay li doong la nit mënal moramam nga xewlé ñu téwal la kessé la nit mënal moramam ma ngi wax wa ginaaw ray ma ngi leen di nuyu di leen sante di leen gëreem ñam ñep bayuma kenn chat ba chat merci beaucoup mari sa cadeau gu muju rima beuté lay doon rima beuté sa cadeau gu muju sama cadeau gu muju merci de gëreem ñep nak surtout sama jëkkeur samay famille samay xarit samay andando surtout nak sama jëkkeur moma dolel moy coiffeur bu mag bi mo def ni sama bobu tay badé ci def ni sama bobu tay moy jëkkeuru mari moy Ousmane Merci Philippe danga baax. Merci beaucoup. Ñeuf Marie, ñu ngi lay gërëm bu baax de la sante. Ah pareil ba légui ci siège report ci siège interview bi ba légui ñi ngi ak Demba nga xamantene moy fi représenter équipe bi ñi wax AC Chips Demba ñi ngi lay nuyu wa ma ngi nuyu gu su nek toura sante di len fay di len ñaanal xam nga ci ni ngeen ñu téro ni rafet na contane nañ ci ñu gis téway bi tay lan moko waral wa li nga waral moy ñun dañu nek AC Chips ginaa lolu damay nuyu wa Chips yépp di nuyu wa Jamo wa ginaa ray wa Yakar Dego xam nga joko mango ji xam nga ñepp dal ñi nga xamne ño bokk zone yépp ñi ngi leen di nuyu leen ziar leen wax zone bi ñi ngi ci duggu bismillahir rahmanir rahim yalla nañu gën alhamdullilahi rabbil alamin ñun ñi nga xamne ño nekkon vainqueur bi di AC Chips yalla defaat ñuko ci barki yonent bi yalla mën nako yalla nako yalla defal buñu joggé ci lolu ñun AC Chips man ma président supporter yi suñu président mada gaay bo leewon ko ci terrain yi ñu xam nga mu and délégation bo xamni ma sha Allah ñi ngi ci biti xam nga ay xarindjay xam nga ay roké ndjay bari na dal ay mam fatou ñepp kuma limu ret damay joom xam nga na xamni ci man la xam nga ñu ñewon téway téwal wa Chips di rafet lu tamit li jamo def parce que li dafa rafet xam nga ñun ño bokk ndayet bay affaire bi ben 3 mois la mu jeex parce que ñun ño don and budul dara xam nga kon bu li amé ñu tuddé ñuko ñun liñ mën moy def ko ñew wan leen nit ñi ñun ño bokk nday bokk bay ben temps bu gatt la abar ko nek bayar sawar ndax woné nga ko ndax digënté jamo ak Chips ñepp xam nañ ni amna certe rivalité ci biir terrain bi mais en dehors du terrain gis nañ la nga ñew téwal président Chips tay mu doon acte bu nice wa soosu ñun loolu moonu war parce que boy xol ay Alaye Sey xam nga ay Zoro xam nga ñi nek fi yépp ñun ño doon bëré ndom babat xam nga ño fowando bi ni nek xalé di bëré ndom babat ba yalla def ñuy dundat AC kon lepp espoir la kon buñu andé ci lool dañuy bokk nday bokk bay xamna xeyna ñi nekk ci ginnaw ñoo comprendrul mais ñun xamna nim démé xamna ni fowum goor la bu jéxé jéxna parce que wax deug yalla amna ñoo xamni jam fi lañu yéwo fa lañu dëkk amna ñoo xamni fi lañu yéwo te fi lañu dëkk ben la kon ñun
xam nga lepp fair play la rek li nak liñ ci djublu moy sen saison neex liñ ci bëgg yalla nañ ko yalla defal yalla nañ ci am lu koy sen jorro ba saison bi ñuy préparer ñu dugg ci ñomit xam nga genn ci tay waw bu ndaje ñom yalla may ñu ndam ci sen kaw deug yalla lool mënul ñaax sa sa mot de la fin wa sa mot de la fin moy xam nga di gëreum man suma gëreum damay gëreum xam nga wa sip yi yeb parce que awma sen fay parce que wolute bima president bi wolu xam nga ba def djel xaliss jox mako def ko ci enveloppe bi nema yobugo lolou la confiance bu reuy la wa wax deug yalla parce que tamit buma nekkone benen gor du ko def xam nga parce que wax deug yalla boy xol man dokuma sax ci yini mais ASC moko waral parce affaire ASC la affaire ASC moy affaire sport la da bu don lo xamne jigen ko organiser lenen duma ca dem mais affaire ASC la momi sunu kelifa la bunu yone da no wara dem limay wax dal moy ñi ngi ñaan saison bi ñu dugg ci bismillah genn ci alhamdullilah mu am baña am non violence ku kele kele meilleur gagn yalla may ñu ndam lolou lay wax chaque jour ñi ngi lay sante bu baax di la gëreum gëna jaajeuf way
Njambe Njaye di jeune dekk ci koñ bi ñi ngi lay nuyu wa ma leen di fay bu baaxa baax lu waralon tay sa teway tay ci événement wa ASC Jambo wa dama dekk ci ASC bi té ASC bi bu xewlé waaw sama yeuf la wa biñ ci waxtané ak man xamal ma ni kat carrément bëgg nañ sa ministre yokku ñu loxo ci la leen waxé loolu du problème ndax Moustapha Diop ministre maire de Louga nek na nit ko xamantane liggey moko ñor ak rewmi ak taxaw ndaw ñi bima démé fofu nak mom jotuma tok ak mom ndax fiñu nek ni dafa xat ndax liggey bi mo bari ma dem ci assistante bi dal di ci waxtaan ak mom munima lolu amul ben problème inshallah dinañ ci taxaw ndax yow xam nga liggey bi nimuy démé rewmi mo ñu ñor ak jeunesse yi surtout jeunesse yi nga xamantane dañuy taxawal dara wa pour jëm ci kanam té yow tamit fa nga dëkk mané ko fala nek ta tamit ASC bi sama ASC la té bëgg na ko tamit torop wa buma sañon tamit lumuy def lo né dama ci duggal sama loxo mu dal yëkëti enveloppe bu doon tek sama loxo né ma démal nga jappalé sa wa ASC té yow xam nga ni sax ministre dafa xat té bu xat lu won sax dina romb fi lool nak dañuy déllu bu baax di ci sante monsieur le ministre maire Moustapha Diop parce que mom mo waral lepp mo yombalal lepp wa yokku fit wa carton la ñu jangal ñu bëré bëri tamit ci liggéey ba nga xamantane ñun lool rek mo nekk suñu objectif wa yow mi dëkk ci koñ bi danaka li ngi may gis sax bari wul damay xey liggéey wacc parce que lool lañ def ci ñun tamit lool lañu jangal wa may profito nak di wo ñëpp nak wa ñu jappalé ñu ci nga xamantane ci fi nga xamantane ñun fa lañu jëm février 2024 inshallah dañu bëgg bok ci ñi nga xamantane ñoy laaj réew mi ñu jël réew mi inshallah jëlé ko fu mu nekk yobbu ko fu gëna kawé je vous remercie merci wa mais bi nga ñëwé tay bi nga ñëwé ci bis bi gis événement bi gis Djibi Gueye gis ASC Jambo yow ban sentiment nga am wa bima ñëwé mom gis na fi lo xamantane kawé na sama ndjor ndax xalaatuma won sax dina fekk li kontan na ci torop wa affaire bi nice na organisation bi jaar na yon bi lay wone ni rek ndaw ñi amna luñu bëgg day wone ni ñi am nañ décision faru lañ parce que liñ def ni bo leen ci fulak fayda lo def lu ne bo leen ci fulak fayda rek da fay réussir inshallah man ci contane bu baaxa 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 baax sa mot de la fin lan la wa sama mot de la fin wa damay déllu sante Moustapha Diop del diko sante bu baaxa baax ak assistantam wa ndax ñona ci ñom jangal nañ mo lu bare bare jël na ci ñom tamit lu bare bare parce que man affaire da yi politique musul nek sama yof mais bima yalla bolé ak ñom ba légui gis na ci ñom lo xamantane yokku na ma fit gën ma yokku jom tax na ba mo doon def ben légui dina def fuk inshallah di contane ñu ngi lay sante bu baax di la gërëm mais paté Jacky Boté mo ñew dalal tay aw Jacky Boté mo ñu dalal tay ci salon bi ñu koy sant bu baax diko gëreum numéro bi de 70 695 0303 ak 77 973 54 32 ñu koy sant bu baax diko gëreum
frustration lay wax li yeb ya ko digel yalla yalla baye djibi bamuy dem bersi di dem fune fune parce que digel mom bu digé jëkërëm rek day feñ ci carrière son son ma ngi djégalu égal baaxal ndax na ñu ñëpp bok kenn mënu ko séddo ta matar fal ñewlu dem man ak yow ak matar ak oman ñoo nekk man 4h du matin ba 5h di waxtan suba nak dañuy and ak matar dem rabé man ma dañu and man ak yeen ñu dem BCAO ndax nak isa sama doom gi ni wajal félicitations gor gor lu ndapal merci beaucoup dañu faaba xam nga li tax bu ñu seen bëgg alaaka di do bokku mënu ko séddo fimné ni bo téwon micro bi ma 4h du matin dama lay bay nga doxal ndax nak paté ñi ngi wat ak Tako di suñu jabaro ancien coach du Cheikh Omar Tako ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay fay di ziaré bu baax di délo waccu way diko jox ñepp Tako lo waral sa téway ci bës bi tay sama téway bi justu jamo mo é té jamo tamit dëkk la amuñu tamit luddul jamo jamo rek mo ñu ñor mo ñuy tél tamit di nga ñëwé tay gis ambiance bi tay lan nga yegg non amna yegg yegg bu for reconnaissant na tamit parce que nit yi def nañ mobilisation bu baax genn ñom ñepp wone ni ay doomu dekk bi lañ tay nga gis wa gennaw ray wuy ci len wa sips wuy ci len wa joko wuy ci len lan ngay wax ci lolu wa parce que jeune bi ñun ñepp ko boko jeune 3 cette équipe yépp waru ñoo mëna nono ño bokku nday ño bokku bay téré mo ñu boole su jéxé tamit jéxna ñun ñepp ño fa suñu biir parce que dañoo xamanté ñun ñepp suñu biir mu doon affaire bu nice tay jamo xewlé gaay wuy ci ko yow tamit sa jëkkeur nekkon fi nekkon entraîneur équipe bi tay mu nekk en Europe lo koy wax instant ni wa lolu dama kay santé yalla ndax mom jambar la kendo mom def na fi 3 ans tamit te jëlal nañu ko kon lolu dama ko ci remercier bu baax te woné ni dal jamo ñun ñaanuñu léra soxla wuñu dara luddul kuñu jappalé tek lolu loxo suñu équipe bi lu kasse lañ bëgg ñu gis ni nawétan amna violence bo xamantene parfois match yi day égg yi du égg lan ngay lancer ban appel ngay lancer jeunesse bi surtout sa boromu jigéni man je vois que ni newetan waru muna am violence parce que affaire de fol ak kaf motax ñu tuddé ko newetan affaire de koñ la tamit man suma sañon tamit yene violence ni do am ci ay affaire de stade surtout ay affaire de newetan parce que ñun ñëpp après ñoy and djégué lo tunnel bi ñibi sendo man suma sañon da lool du ci am peut-être nak violence ay affaire de supporter mo koy indi ma far ma meun genre affaire yoy non mais ñun ñëpp ño far suñu biir war nañ mëna xolaat bu baax li ñuy def lan ngay taggo surtout ñi lay sétane surtout ñi sétane chaîne bi ñuy wax Actu Info loolé ni taggo Actu Info nak ñu ngi koy suivre bu baax paté sama jëkkeur ji di ci def liggéey bu am important di ci wané dal ñu ngi ci gis suñu bop ñun ñëpp ñu ngi ci gis suñu bop vraiment ñun tamit amuñu fayam di ñaan yalla saxal ko ci liggéeyam bi ñu koy dégg ci délai yi maga maga mag inshallah ñu ngi lay sant bu baax de la gëreum soxna ci Thank you.